Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mbokk yi dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy jàbbone tey like ñu leen dindi l'information yi atare ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi gannaaw démb ak barki démb yépp ñu ngay gis photo kookee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass ñu koy taf Abdoulaye Diop Khass nag di jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Soumboulou Bathily nekk ab artiste international bu daal di ràññeeku lool fi ci réewum Sénégal moom moomee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass gis nañ taf ba nga xam ne daal di nañ ko koy taf ci réseau yi coow li bari ci moom torop ñenn ñi daal ni daf leen arnaqué daal di lekk la nga xamante ni moo di seen ab xaalis moom xale bu jigéen ba gannaaw loolee nga xam ne moo di révélation yooyu ba mu ko defee coow li nag daal dinay bari woon lool ci réseau yi commentaire yi bali live fi nag foo tourné gis ñu koy live fal moom moomee nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass moom Abdoulaye Diop Khass nekk ab fajkat boo xam ne dafa ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal daal di xam ne moom ab sëriñ la daal di jugandoo ak sëriñ yu baree bari fii ci réewum Sénégal sëriñ yoo xam ne sax kenn déggatu leen xaaj bi yëpp ñu ngi seen ab ruq di liggéey seen ab liggéey waaye tam dañoo bàyyi loolee nga xam ne moo jëm ci wàllum média moom moomee nga xam ne nag moo di Abdoulaye Khass mu ngay wéy ba léegi ci média yi di wéyal la nga xam ne moo di ay activité ba tax na moom Abdoulaye Diop Khass démb ak barki démb coow li daal di bari lool ci boppam bi jëm ci loolee nga xam ne moo di coowal arnaque gi nga xam ne ñu ngi ko koy jiin ni daf ko daal di def moom Abdoulaye Diop Khass moomee nga xam ne ab live la ñu tëggoon ni ki démb ba live ba daal di amee nag xale bu jigéen boobee nga xam ne nag moo defoon ab vidéo daal ne Abdoulaye Diop Khass daka daal di triyaane ndax itam moom dafa nekkoon ca diwaanu France yoroon la nga xam ne moo di feebar maanaam daal am ay àndandoo yu méttee métti àndandoo yooyu nag daal di tax mu daal di woowoon ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass ba mu ko wooyee nag Diop Khass daal di ne ko dina ko dugal lu tollu ci 350 000 yéen nag moom la ko xale bu jigéen ba daal di dugalaloon après nee na ba mu ko woowaatee Abdoulaye Diop Khass xamal ni ko dafa war a ñëwaat fi nga xamante ni moom moo di Sénégal ngir mu mën kaa faj xale bu jigéen bi nag ba mu ñëwee fi nga xam ne moo di Sénégal nee na demoon na fa nga xam ne moo di kër Abdoulaye Diop Khass si bile live nag ci la lépp daal di leeree ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Californie Sall moom xale bu jigéen ba xam leen na ni loolee nga xamante ni moom moo di bés ba mu ñëwee Sénégal yaayam ak papaam ak doomam jooju ñoo ànd demoon fa nga xam ne moo di ca diwaanu Malika ñëw fi ci diggante 11h ba 16h moom Abdoulaye Diop Khass nee na ba mu génnee ca néegam dafa jël la nga xam ne moo di baaraamam daal di koy teg fa nga xam ne moo di ci am noppam di ko bës nee na li ko doon yuuxuloo nekkul dara nee na wéy ya nga xamante ne moom la Abdoulaye Diop Khass am moom la ko doon jam ci biir nopp bi nee na looloo waral mu daal di yuuxu nee na méttit ba mu doon yëg moo ko daal di yuuxuloo nee na ba ñu ca jugee Abdoulaye Diop Khass ni leen jug leen ngeen dem ñibbi nee na itam ba ñu ñibbee nee na garab yam ko doon yónnee ak yam doon dugg ak génn nee na jox na ko lu toll ci 600 000 et quelque nee na 600 000 et quelque dugg na ci loxol kookee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass nee na ci diggante bi ñu naan loolee nga xam ne moo di 80 000 100 000 nee na yooyu la ko daan laaj moom xale bu jigéen boobu ba mu yëkkati lu ni toll daal ko koy jox nee na moom Abdoulaye Diop Khass daf ko arnaqué nee na daf ko woo mu daal di ñëw mu daal di xamal ni ko mën na ko faj mu jox ko ay garab ba pare faju ko ba noppi itam wuyootu ko waaye itam la ko gën a naqari mooy xaalisam ba nga xam ne daal dina cay dem mu dagg la nga xam ne moo di billet d'avion daal di ñëwaat Sénégal ba noppi itam daal di wul wér nee na loolee nga xam ne nag moom la ko daal di def loolu lay témoigner Abdoulaye Diop Khass daal di waat ni moom xàmmeewul benn yoon xale bu jigéen ba xale bu jigéen bi tam daal di jaar ci li nga xam ne moo di turam direct ni ko lii laa tudd te bés ba ma fay ñëw bés sàngam la ñëw naa sa kër gi nekk Parcelles ñëw naa bi nekk fi nga xam ne moo di Malika tali bu xooko boobu Abdoulaye Diop Khass daal di nay niyee la nga xamante ni moo di xam xale bu jigéen boobu xale bu jigéen ba itam di insister ci bile live di xam la ni moom Abdoulaye Diop Khass xam na ko bu baax jëflante na ak moom ba tax na la nga xamante ni moo di xaalisam ba mu daal di jox Abdoulaye Diop Khass nee na loolu moo ko naqari ba noppi itam amu ca ak wér nee na loolu itam bokk na ci la nga xam ne moo gën a tax mu yëg si bile live daal di reeral ndax itam ba vidéo ba nga xam ne moom la génnee daal ni Abdoulaye Diop Khass day arnaqué vidéo ba daal di viral lool moom moomee nga xamante ni nag moo nekkoon client moom Abdoulaye Diop Khass mu ngay xam le ni daal Diop Khass daf ko triande ci nu tollu noonu ba tax na live ba daal di yëngu woon lool sénégalais yu baree bari ku ci nekk am ci sa point de vue mu mel ni du moom dong moo doon commentaire ñenn ñi doon commentaire ci suuf di xam le ni Diop Khass yàgg na jël seen ab xaalis moom nag kaka jëkkati ay témoignage daal di ko koy jagleel di jabaram jooje di Soumboulou nag ca la taxawee ca live boobu daal di waat ni moom mii nga xamante ni moo di jabaram xam na ni jëkkëram ku am xam-xam la ba noppi itam ni muy dimbalee jaamu yàlla yi seetu si dara nee na kookee nga xam ne nag moo yëg ci live bi ngir yàq ko moom moomee nga xamante ne moo di jabaram xam na bu baax moom Diop la nga xam ne mu ngi koy daj ci jaamu yàlla yi waaye itam xam na bu baax bi la liggéey ni mu koy defee ak sellal gam ci am nee na moom Abdoulaye Diop Khass daf ko ruus moom moomee nga xam ne moo di soxnaam soosu muy seel di Soumboulou itam apporté na la nga xam ne moo di ay témoignage am si bile live waaye itam daal di leeral lu baree bari ci
liggéey bi nga xam ne moom la jëkkëram ji di liggéey ak lam cay daj ci jaamu yàlla yi mu mel ni loolee nga xam ne daal moo di xale bu jigéen ba kàddu ya mu yëkkati daal dina koy touché bu baax a baax ba tax na nee na ko képp ku lay tuumaal danañ la joxoñ waaye doo daanu ña nga maaseloon génération xaaj bi yëpp daal dinañuy daanu bu fekkoon li ngay def du dëgg ba yéegi du yëg si fii mu mel ni loolee nga xam ne moo di kàddu témoignage yi Soumboulou daal di def ci bile live ñu baree bari ci askanu Sénégal dañ ko rafetlu ba noppi itam daal di capturé waat lu ni mel moom moomee nga xam ne nag moo di xale bu jigéen bi waral coow li nag delluwul benn yoon ci kàddu ya nga xamante ni moom la wax dellu ci ginnaaw ndax mu ngay xam le ni ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass daal dafa jël la nga xam ne moo di xaalisam ba noppi itam faju ko ca na mu waree loolu daal bokk na ci li nga xam ne jaaxal na sénégalais yu baree bari ba tax na Adamo daal di xam le ni Kaliphone Sall moomee nga xam ne ci duggoon ci ab live fam dafa nekk koo xam ne daal moom Abdoulaye Diop Khass daf ko jox xaalis looloo waral mu daal di gañ waaye itam looloo waral mu daal di jël xale bu jigéen ba daal di koy dóor ci kaw sénégalais yi looloo nekk kàddu ya nga xam ne Adamo daal dina koy yëkkati daal di xam le ni loolu nga xamante ne moom la Kaliphone di def moo ko ci jiitu foofu te ba mu koy def moo ko dàqoon foofu xam na ni loolee nga xam ne moo di xaalis ba nga xam ne moom lañ ko daal di jox mu bari looloo waral mu daal di toog ci live boobu di ko jal ba noppi itam di wax ni xale bu jigéen boobu di la toor ndax itam bu ñëwee ba nga xam ne jox nañ ko ay garab te wérul tam wuraat ci réseau yi di xam le ni Abdoulaye Diop Khass da ko arnaqué ndax Abdoulaye Diop Khass bu fekkoon da ko arnaqué da koy dugalal xaalisam ba noppi itam daal di daw waaye booba pare daal di fay loolee nga xam ne moo di téléphone am yooyu yëpp amu co ba tax na kon Abdoulaye Diop Khass jëlul la nga xamante ni moo di ab arnaque def ko ci seen ab diggante moom moomee nga xam ne daal moo di xale bu jigéen boobee nga xam ne yéegoon na ci live ba loolu la expliqué ba noppi itam am ay seede xam le ni ay waajuram ñu ngi toog waaye itam doomam ja nga xam ne àndoon na ak moom daal di ñibbisi si Sénégal ngir daal di faju nee na Abdoulaye Diop Khass moo ko def lu ni mel depuis 2021 histoire bi nag 2021 la ba léegi moom moomee nga xam ne moo di xale bu jigéen ba daal def na ay révélation jëmale ko ci kookee nga xamante ne moo di Abdoulaye Diop Khass daal la nga koy niye waaye itam soxnaam daal na koy weddi ñoom ñëpp am ca lu leen naqari lool gannaaw kaddu ya nga xam ne xale bu jigéen ba daal dina koy yëkkati ci bile laay ba noppi itam xale bu jigéen ba dafa daal di préciser xam le ni mu ngi fii ci réewum Sénégal bu dee li muy wax du dëgg kon du ñëw ba Sénégal di ko fi wax nee na moom ñëw na Sénégal te ba ko looloo di dal ci Abdoulaye Diop Khass booba fii la nekk ca France waaye itam dafa daal di mujjee dagg la nga xam ne moo di ab billet ñëw Sénégal ngir daal di faju ba mu ñëwee nag daal di wuccee am benn yoon lu ko neex looloo gën a yokk a tax mu daal di wax li nga xamante ni moom la dund ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass mu toll ci 600 000 francs yoo xam ne xale bu jigéen ba daal nee na Abdoulaye Diop Khass moo ko daal di tëyande ba noppi itam faju ko benn yoon commentaire yu bëree bëri ak yenn followers yi ak yenn tiktokers yi daal dinañu koy rëkkalaat ab live moom moomee nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass live bañ ko doon rëkkal nag commentaire yooyu la ci ëpp ñenn ñi ñu ngay xam le ne Abdoulaye dafa mel ne xam-xamam dafa commencé nax saay ñenn ñi tam ci réseaux sociaux yi mel na ni loolee nga xam ne moom la xale bu jigéen ba daal di wax moom la ñu jox la nga xam ne moo di raison coow li daal dinay bari lool ci moom Diop Khass depuis démb ba léegi foo tourné gis ñu taf ko waaye tam foo tourné dégg ay kaddu ya nga xam ne ñu ngi ko koy jéglee ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moo def ay témoignage daal xam le ni daf ko arnaqué waaye tam dafa lekk la nga xam ne moo di 600 000 et poussière yoo xam ne benn yoon rek amu ca la ko neex ca garab ya nga xamante ni moom la ko doon jox waaye faj ba nga xam ne moom la diglante woon ak moom looloo tax nag sénégalais yu baree bari joxoñ ko baaraam moom moomee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass depuis démb ba léegi foo tourné gis waaye tam dégg yooyu la photo waaye témoignage ya nga xam ne moom la Soumboulou daal di def vidéo ba daal dinay viral lool ndax sénégalais yu baree bari dañu ko daal di reprendre muy lu doy waar ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moo jiñ arnaque ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass nekk jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Soumboulou Bathily ni moo di Nogay Kara kookee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf dal leen ak jàmm ci Setsima TV Ndella Madior Diouf ma nga xam ne ba mu dajee ak Nogay Kara ci kaso ba mu ngi koy xamal ni ko ñëw nga Nogay Kara daal ni ko baal ma àq mu daal di koy baal ndekete coow la du yam foofu ñu daal di def ab rappel ci moom ak Nogay Kara coow li fi jaar ci coowal xale yooyu nga xam ne dañ doon dee ca orphelinat ba nga xam ne moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf daf ko yoroon ba mu ko yoree itam digganteem ak Nogay Kara daal di fay ñëw daal di filmer boobu le pépinière filmer ba mu ko filmer nag moo waral moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf ñu daal di koy tëj ci kaso bi ndax itam vidéo yi dafa viral loolu ba may xale yoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan moom Ndella Madior Diouf ñu koy toppee ci xale yooyu nga xam ne da caa defuk càggante ba ñenn ñi ñàkk seen bakkan ñenn ñi feebaroon ba sonn ay xale yu sonnoon loolu tëdd ca pépinière boobu moom la Nogay Kara génne woon yooyu la vidéo ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf daal di cay am lu ko naqari loolu ba mu génnee ci kaso bi nag ak léegi mayul jàmm kookee nga xam ne moo di Nogay Kara ndax itam mu ngi xam le ni Nogay moo rey ka nga xam ne moo di waajuram wu góor allahu akbar waajuram yi nga xam ne dafa génn àdduna durant moom mu nekk ci kaso bi moom Ndella Madior Diouf ka rey nekk ka nga xam ne moo di Nogay Kara li waral mu wax lu ni mel nee na Nogay moom moo daal di génne yooyu la vidéo waaye itam moo wax ci wax jooju ba ñu daal di koy jàpp moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf mu daal di tëdd kaso coowal xale yooyu ca la kookee nga xamante ni moom moo di waajuram wu góor daal di génnee àdduna ba tax na mu daal di joxoñ baaraam ki nga xam ne moo di Nogay Kara ba mu génnee ak léegi nag live bu mu def wala émission bu mu def tudd na ko ca moom Nogay Kara ba tax na sénégalais yu bare bari naan Ndella Madior Diouf na bàyyi ka nga xam ne moo di Nogay Kara mu wéyal ay activité am ndax itam bu dee da koo def dara sax daal dina koy baalu ndax itam ñenn ñi nee nañ bu ko génnewul woon yooyu la vidéo xañ na sax li xew du xew ba ñu bare bari xam moom moomee nga xam Ndella Madior Diouf la
nga xamante ni moom la yoree xale yooyu ca pépinière ba tax na nag itam moom Ndella Madior Diouf mayul jàmm benn yoon ko nga xam ne moo di Nogay Kara coow li daal di bari ci réseau yi ku ci nekk di ca yëy yàbbi kenn ku nekk ci sénégalais yi nag naan moom moomee nga xamante ni moo di Ndella Madior Diouf na bàyyi Nogay Kara tout tranquille ndax itam Ndella gannaaw ba mu ko joxoñee baaraam ba noppi daf ko tuumaal nee na justice daf ko war a topp ci ginnaaw moom moomee nga xam ne moo di Nogay moo daal di génne yi la vidéo ak yooyu les photos yi nga xamante ni moom la vidéo woon ca pépinière ba daal di koy publier ci page TikTok am ba tax na vidéo yi daal di viral loolu ñu daal di koy jàpp moom Nogay Kara daal di nay nag def ab sortie bu doy waar waaye itam def ab live bu daw yaram di xam le ni moom moomee di Nogay dafa nekk koo xam ne daal njaayam moom la daal di yaakaar ngir dimbali ci kak ne moo di waajuram bu góor moom Nogay Kara yaakaarul fenn fu du ci réseau yi nga xam ne fa la nekk di jaay kon itam tey Ndella Madior bu daal di génnee daal di koy joxoñ ba noppi itam di xam le ni moo rey ka nga xam ne moo di waajuram du ko neex benn yoon ndax bu ko tuumaalee lu tol noonu sénégalais yëpp daal di koy déggandoo ba noppi itam daal di koy gisandoo ba yëkkati yile kàddu di ko jëmale ngir daal di koy yéene la nga xam ne moo di kaso nee na moom moomee nga xam ne moo di Nogay Kara deful waaye itam yóbbul te nun ci lu ni mel moom bañ dajee foofee nga xam ne moo di ca prison ba moom Nogay daal dina koy baalu àq ba noppi itam chaque jour que jëfee mu fay dem ba noppi itam doon ko jëndal la nga xam ne moo di boisson ngir moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior daal di koy baal ci vidéo ya nga xam ne viraloon na ba Ndella daal di koy baaloon nee na nag foogoon na wax jooju daal dinay yem fa nga xamante ni moo di ca kaso ba te bu génnee dootu ca yëy yàbbi ndekete moom Ndella Madior mu nga jël wax jooju daal di koy lañ ci di xaar daal di génn ngir def ci ay révélation yëkkati kàddu yu ñu mel daal di ko koy jëmale moom Nogay Kara Nogay itam di ñaan mu daal di koy bàyyi ndax itam liggéeyam bii la am bu ko fexee bañ tëj ko ci kaso bi dina ko tooñ loolu waaye itam dina tooñaale ko ke nga xam ne moo di waajuram bu góor bi nga xam ne yaakaarul ku dul moom mooy daw di ko indil ba tax na bu taxee ñu daal di koy jël dugal ko ci kaso bi dina ko naqari lool moom Nogay Kara itam mu ngay wéyalaat di wax ni moom Ndella Madior baalu woon na ko ba mu baal ko waaye itam réseau yi foo tourné ku ci nekk di ca yëy yàbbi ñenn ci sénégalais yi nag nee nañ ko dangaa foogoon ni boo waxee lu ni mel dañuy jàpp ka nga xam ne moo di Nogay Kara Nogay Kara nag deful lu dul dimbali yooyu le xale yi nga xam ne dañoo nekkoon dans le danger maanaam daal xale yu soxla woon la nga xam ne moo di aide moom la daal di dimbali ci bile vidéo bu publié wul woon yooyu le vidéo xañ na xale yooyu situation yi nga xam ne ca lañ nekk kenn du ko xam ba tax na xal ñu baree bari ñu ngi taxaw ci réseau yi écarté di défendre ki nga xamante ne moo di Nogay Kara moom Nogay Kara moomee nga xam ne nag dafa nekk koo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi gannaaw nag ba mu amee coow ci réseaux sociaux yi ba ñu daal di koy tëj moom ak ka nga xamante ne actuellement moom la ñuy toppee borom ñaari tur yi di kookee nga xam ne moo di Zal Mbaye mu ngi ca kaso ba léegi ndax itam ñu ngi koy toppee mbiri ñaari tur yi moom Nogay Kara itam ñu daal di koy toppee ñoom ñaar ñëpp ñu toppee woon leen loolee nga xamante ni moom moo di diffamation ba daal di leen di tëj ay weer gannaaw ba mu génnee ak léegi nag Nogay mu ngay doxal la nga xam ne moo di yoon waaye itam ci réseau yi waxatul benn yoon loo xamante ni mënees nañ ko caa woowee moom moomee nga xam ne daal moo di Ndella Madior Diouf daal di nay mer lool gannaaw vidéo yooyu nag itam ba mu waxee ba noppi sénégalais yi ñenn ñi daal di taal seeni panel di def seeni live di ko xamal ni ko yow moomee nga xam ne yaa di Ndella Madior Diouf yow yaa juum ba tax na waroo wax lu ni mel ndax itam boo taxawee tuumaal ki nga xam ne moo di Nogay Kara daal ni dafa rey ka nga xam ne moo di sa waajuru góor dafay daal di yéeme lool ndax itam bu fekkee ni sa papa dafa feebar ba daal di génn àdduna nekkul ni Nogay moo ko rey waaye itam nekkul ni li nga dugg kaso moo ko rey ñenn ñi tam daan nañ cay am ay jiixi jaaxa gannaaw moom moomee nga xamante ni moo di Nogay Kara daal ba mu génnee ca live boobu jooy jooyu métti ba noppi tam def ay révélation xam le ni daal deful waaye tamit la nga xamante ne moom la ko Ndella Madior daal di jiiñ ba noppi tam di ko ca topp nekk na lu yéeme lool naan moo rey ko kee nga xam ne moo di papaam yéeme na daal gannaaw ba mu génnee kaso léegi moom Ndella Madior Diouf bëtam waaye teggiwu ko benn yoon ci ki nga xam ne moo di Nogay Kara waaye tam saay bu defee émission dana ko ca tudd laaxaale ko ca Nogay Kara nag looloo bokkoon ci li nga xam ne njàqare bu rëy la ko daal di tekk ndax Nogay dafa ragal benn yoon ñu daal di koy jël woo ko ca la nga xam ne moo di ca mbiri yoon ndax nee na moom actuellement mu ngay doxal waaye tam mu ngay wéy lépp loo xamante ni daf koy tàqale yoonu yoon ba tax na du ca dem benn yoon moom moomee nga xam ne daal mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf di fi ko ràññeeku lool moom Ndella moomee nga xam ne Sénégal kenn dootu ko fi laajte moom daal moo amoon ay problème ak ki nga xam ne moo di Nogay Kara gannaaw kaddu ya nga xamante ni daal dina koy yëkkati di ko jagleel Nogay Kara daal jéggalu na ko ca kaso ba ginnaaw loolu ak léegi daal foo tourné ci réseau yi ñu ngay gis ñuy waxtaanee lu ni mel mu nekk mbir mu doy waa kookee nga xamante ni moo di Samba nag nekkoon am marocain bu daal di siiw lool fii ci réewum Sénégal gannaaw ba mu ñàkkee loolee nga xam ne moo di bakkanam fameem nag daal di nañuy yëkkati ay kaddu def ay révélation jëmale ko ci génnuk àdduna influenceur boobee nga xamante ni moo di Samba nag itam gannaaw loolee nga xamante ni moo di décembre bu métti bi nga xam ne sénégalais yu baree bari ñu ngi ko doon naqalu waaye ku ci nekk ci sénégalais yi am nga ca lu la métti lool moom moomee nga xam ne moo di Samba dafa demoon nag ci ab compétition gannaaw loolee nga xam ne moom lay def di mannequinat di ku ràññeeku lool nag ci milieu bi moom Samba gannaaw loolu nag dafa demoon defi la nga xam ne moo di ab concours nee nañ bi mu yeggee ci bile compétition bi mu commencé wax daal la mel ni comme genre ngelaw lu ko daal di dugg nee na ki mu ànd sax daal di ko arrêté waaye ku ko xam ko ci gëm boppam waaye tam ku ko xam ko ci li nga xamante ne moom moo di engouement ci li jëm ci wàllum liggéeyam moo tax Samba ni ko déedéet duma dellu
dellu ginnaaw benn yoon ci la wéyalee lu ni mel moom Samba ci la ko li ko dal daal di dal ci seen boobu mu daal di ñibbisi bi mu ñibbisee nag nee nañ loolee nga xamante ne moo di feebar ba daal di koy sonal ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital boobu nag mu nekk fa dans le coma maanaam daal nekkoon na ci fan yoo xam ne kenn mënu ko woon a gis waaye kenn amul woon ci moom accès sëram boobu doon témoigner ci feebaru Samba ba xam la ni daal Samba da doon nelaw rek te way yeewu te itamit ba mu jékkee-jékki daal di réagir ñoom seen xel xawoon na dal ci moom moomee nga xam ne moo di Samba ngir mën naa jug waaye tamit moom Samba ca la daal di jaaree ñàkk ba kanam mbokkam yëpp itam ñu ngay joxoñ baaraam compétition ba nga xam ne daal di na fay demoon compétition ba daal ba mu fa jugee moom Samba ca la jëlee la nga xam ne moo di boobu la wéré di ci biir boobu la wéré di tamit ca la loolee nga xamante ne moo di feebar bu métti boobu dalee ko mu daal di wéyal la nga xamante ne moo di ci hôpital ba yàgg na fa loolu ca la daal di jaaree ñàkk loolee nga xam ne moo di bakkanam Samba nag mu nga dëkkoon foofee nga xam ne moo di ca Lac Rose mu nga entré woon nag foofee nga xam ne moo di ca principal feebar bu méttee métti daal di yàgg la waaye tam nee na ba mu demee fa nga xamante ne moo di ca l'hôpital ba sërëm ba daal mu ngay xam le ni ki doon faj Samba daal daan di ko lii du feebaru hôpital feebaru olof la mu yéeme daal ba yegg ca lool ca moom moomee nga xam ne ab influenceur sénégalais bien aimé la gannaaw bu mu génnee àdduna ak léegi nag ñu baree bari ci réseau yi ñu ngi doon yëkkati la nga xam ne moo di seeni discussion di ko posté waaye tam di partager yooyu la waxtaan mu mel ni demuk Samba dafa métti ñu baree bari waaye tam dafa bette loolee nga xamante ne ab sensibilisation la daal ñu ngi ko cay amal ndax itam ñu ngay xam le ne xale yi nga xamante ne dañoo nekk sur le toit nekk ay influenceur bien aimé nañ leen bàyyi xel rawatina nag seeni mbokk moom Samba ba muy dem ci bile compétition mel na ni ay mbokkam yëguñu ko benn yoon la ko daal nag mu ngi ko dalee fa nga xamante ni fa la demoon ngir compétir mu nekkoon am mannequin bu daal di siw lool fii ci réewum Sénégal moom Samba loolu ko daal di dal daal ay sëram waaye tam kookee nga xam ne moo di waajuram mu jigéen di yaayam naqar gu rëy la ca daal di àndal ci témoignage daal mu ngay xam le ni Samba dafa demoon ngir wutal la nga xam ne moo di ab compétition ba bakkan di cay rot muy lu yéeme di lu méttee métti ci xale bu góor boobee nga xam ne ab influenceur sénégalais bien aimé la lu ni mel daal di dal ci kawam moom moomee nga xamante ni nag moo di sëram révélation yam ca def daal mooy que ni Samba lañu ko def ñu ngi ko defee ci compétition ba nga xam ne moom la demoon wutali maanaam daal ba mu demee di compétir daal ca la ko daal di dalee ba tax na ay mbokkam waaye tam ñooñee nga xam ne ay xaritam la ñoom ñëpp a ca am lu leen naqari lool Samba daal dinay génn àdduna gannaaw feebar ba nga xam ne daal dina koy daloon waajuram yeeg ay mbokkam am di jàmmam ñu ngi wax daal ku ci nekk yaa ngi ca yëkkati la nga xam ne moo di say kàddu di ko jëmale ci li jëm ci wàllu woowu doy na waa daal ba yegg ca lool gannaaw loolu ba léegi sénégalais yu baree bari daal gëmuñu ni Samba dee na am na ñoo xamante ni sax ci réseau yi mënaguñoo jàpp ni ki nga xamante ni moo di Samba daal dee na ndax itam deewu Samba daf leen a bett lool ba noppi itam daal di yóbbu lu baree bari si ñoom Samba nag itam dafa nekkoon ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal Samba tamit ñëpp di ko bàyyi xel ci li jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo di wàllu mannequinat mu daal di génn àdduna ci anam yu ni mel tax na sénégalais yu baree bari ànd ci ak njàqare Samba daal dem na noonu lañ ko mën a jàppee gannaaw génn àdduna xale boobee nga xam ne dafa nekkoon ku ràññeeku lool nekk am mannequin boo xam ne daal daan nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci réewum Sénégal ñu ngay delluwaat itam ñu baree bari ci réseau yi di def ay vidéo ñenn ñaa ngi koy live ngir daal di wax ni képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu woowu ñu daal di lay sàmm ba noppi itam ñu bàyyi la xel rawatina ñi nga xam ne ñoo di say waajur buñ la bàyyee xel bu baax a baax wutal la ay ñaan ak i muslaay mën na laa jàmmal ci lu baree bari ndax sëru Samba bi mu ngay xam le ni ñoom takku ñu naanu ñu waaye Samba daaw wut ay muslaay noonu la daan wëyee ci ay activité waaye itam ci toile bi ba li nu mel daal di dal ci kawam feebar bu yéeme ba mu dalee ci kawam itam fa la daal di jaaree daal di ñàkk bakkanam muy mu lu méttee métti mu nekk ab jeune bu daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal rawatina ci li jëm ci wàllu woowee nga xamante ne moo di wàllu mannequinat waaye itam nekkoon am influenceur bien aimé ñu koy gis muy ànd ak ay influenceur di leen fréquenté mu nekk koo xam ne daal ràññeeku woon na lool moo daal di génn àdduna muy lu méttee métti mu nekk Samba mannequin bu mag boobee nga xam ne dafa ràññeeku woon lool génn àdduna muy lu méttee métti dal ci kaw sénégalais yi waaye dal ci kaw képp koo xam ne xarit am di jàmm nga waaye itam ab wëllaleem nga woon ñu ngi koy jaal ñëpp ba noppi itam di leen dikk ak yéen ci ngelaw lu bari li am ni ki démb fii ci Dakaaru Njaay ak li ko wër waaye itam ci région yi ngelaw lu doy waar loo xam ne daal poussière bu rëy la ba noppi itam ànd ak lëndëm maanaam daal 3 heures goo xam ne mu nga mel ni 2 heures du matin ci Dakaaru Njaay waaye itam ci foofee nga xam ne moo di Thiès jàpp Touba am na ay dëkk yu baree bari ba Fuuta lu ni mel da caa daal di am ñu baree bari nag ci sénégalais yi daal di njàqare daal di leen di dikkal ñenn ñi nag itam daal di ku ci nekk war nga mën a delloo sa xel ca yàlla ndax mbir mu doy waar la li xew ni ki démb mu nekk ak njàngat goo xam ne ci ay seconde rek daal di nañuy won boppam moomee nga xamante ne moo di Allahu yàlla daal di wanewaat boppam ci ay seconde yu gàtt démb Sénégal foo tourné gis ngelaw loolee nga xam ne dafa àndoon ak poussière bu rëy ba dëkk bi daal di lëndëm këris ñenn ñu baree bari jaare ca nag daal di tiit nga gis ci commentaire yu yenn followers yu baree bari naan démb su doon àjjuma nga xeli daal di teey lool ñu daal di àdduna buy tukki la ndax démb la xew dafa nekk mbir mu yéeme vidéo yu viral waaye itam ànd ci ak njàqare gu rëy yi ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi
gannaaw génnuk àdduna Samba moomee nga xamante ni dafa nekk ab influenceur bien aimé fii ci réewum Sénégal di ku ràññeeku lool moom Samba génnuk àddunaam daal coow li daal dina cay bari lool ak i polémique ndax ñu ngay xam le ni Samba daal dafa demoon ci ab compétition ba mu yéegee ca kaw di wax daal la wax ba mu yàgg mel ni ngelaw daf ko daal di dugg gannaaw loolu ak léegi ca la jëlee la nga xam ne moo di boobu le jàngoro ja nag moo ko daal di topp moom moomee nga xam ne moo di Samba ba mu daal di génn àdduna muy lu doy waar témoignage yu doy waar daal moom la ñu apporté ci ak famille daal ñu ngi xam le ni daal Samba mbir mu doy waar moo ko daal di daloon ba mu daal di génn àdduna muy koo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal ñu dem ak yéen ci kaaw kookee nga xamante ne moo di Boy Djiné nag nekkoon ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal yàggoon cambriolé ay banque waaye tam ñenn ñi doon wax naan saay bu ñu ko tëjee ca loolee nga xam ne moo di kaso du yàgg dara mu daal di seey demaat mu mel ni loolee nga xam ne daal moom lañ daan wax ci moom moomee di Boy Djiné nekkul woon loo xam ne lu taxaw la ndax Boy Djiné depuis lool mu ngi ci kaso bi te itam waroon na taxaw ci mardi bale ñu génn moom itam mujjeewul addu ba ñu renvoyé waat ko ba ca mardi bale di ñëw di la 14 moom moomee nga xam ne daal moo di Boy Djiné di ku ràññeeku lool nekk ab sàcc international ci réewum Sénégal ràññeeku lool ku ci wu nekk ci sénégalais boo ko laajee amoon na fi ay jamono ba ku ci nekk di ko waxtaanee daal dinañu koy teg loxo depuis boobu ak léegi nag mu nga waroon a taxaw moom moomee nga xam ne moo di Boy Djiné waroon taxaw foofee nga xam ne moo di ca tribunal bu Dakar mujjeewul addu nag itam ñu daal di renvoyé waat bi le procès sénégalais yëpp toog di xaar moom moomee nga xam ne moo di Boy Djiné ñu bare bari nag dañu ko daal di fàtte woon gannaaw loolee nga xam ne moo di rumeur ak coow yi fi jaar ci moom moomee nga xam ne ab sàcc bu mag la woon fii ci réewum Sénégal ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Bambey la ñuy desandi ginnaaw examen yooyu nga xam ne moo di BFEM daal di leen ciy jàpp lu toll ci 11 candidats yoo xam ne daal seeni WhatsApp lañ leen daal di jàppee gannaaw ba ñu yoree loolee nga xam ne moo di yooyu la fraude ci examen boobee nga xam ne moo di BFEM ñoom daal dañoo yoroon seeni fraude di ko partager ci bile classe ba tax na sénégalais yu bare bari am ca lu leen naqari lool ndax examen boobee nga xam ne moo di BFEM daal moom lañ doon def doon tricher ba ñu mujjee leen teg loxo commissariat bu Bambey moo leen daal di teg loxo ñoom ñooñee nga xam ne daal dañ doon def ab tricher bu doy waar ci loolee nga xam ne moo di WhatsApp yoroon la nga xam ne moo di yooyu la épreuve yi daal lañ yoroon ci seeni WhatsApp ñoom 11 personnes yooyu daal nañ leen di teg loxo foofee ca diwaanu Bambey ñu dem ak yéen ci coowal Awa Yaay li nga xamante ni daal dina yëngal réewum Sénégal nekk ko ke nga xam ne moo di Wuma nag nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal gannaaw ba mu fi génnee bu ma fi tasoon fukki yoon daal ñu may takkaat mu nekk ku ràññeeku lool moom moomee nga xam ne moo di Yumba niki démb nag daal nañ koy rëkkal ab live boo xam ne lu bare bari daal dinay leer ci semaine bee ñu génn ndax Yumba dafa nekk koo xam ne daal dafa nekkoon aawa ba noppi itam daal di tas ko ke nga xam ne moo di ñaare ba nekk aawa nag niki démb ak barki démb yëpp ñu gis ko ke nga xam ne moo di Yumba di posté ay photo naan aawo jàpp ma ñaareel ma jàpp ça veut dire que Cheikh Thiam daf ko takkaatoon looloo nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp doon waxtaanee moom moomee nga xam ne daal moo di Yumba coow li daal mooy que ni moom kenn mujjeewu ko takkaat la nekk ca coow la mooy kookee nga xam ne moo di Cheikh Thiam dafa fase woon ñaari jabar takkaat ko moom Yumba nekk aaw ba noppi itam téye doom yi ñooñee nga xam ne ñoo di ay wujjam téye bam leen téye nag nekk téye bu rafet ba tax na ñëpp daal di koy bëggoon sopp ko ci bile famille moom moomee di Yumba nag itam daal di nañu koy fase takk mboroomam nag itam coow li daal di bari lool ginnaaw loolu ñu bare bari nee nañ ko demal nga seeti leneen foofu amatoo fa place nag itam ndax coow li muy bari à chaque fois yow la ñuy jox toor sénégalais yu bare bari daal dinañ koy joxoñ baaraam ba noppi itam moom moomee nga xam ne moo di Cheikh Thiam ñenn ñi di commentaire naan ko nu mu mel ba jigéen ñi di ko xëccoo rawatina nag moom moomee nga xam ne moo di Wuma daal coow li bari na ba ñu koy laayifal jëmale ko ci lu ni mu mel ni moom daal coowal Cheikh Thiam li bëggul jeex benn yoon ci digganteem ak xale boobee nga xam ne moom la mujjee takk coow li daal bari na ba foo tourné ku ci nekk di ca yëy yàbbi ñenn ñi itam ñu ngi koy conseillé naan ko demal nga bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Thiam ñenn ñi itam ñu ngi koy conseillé na dem delluwaat yoraat la nga xam ne moo di sëyam téye ña nga xam ne ñoo di ak njabootam coow li daal bari na limeur yi daal di bari live fi bari lool foo tourné di gis yooyu la live ñu di ko rëkkal waaye coowal Diop Xaas li mu ngay wéy ba léegi ci réseau yi ku ci nekk yaa nga cay live ñenn ñaa ngay apporter témoignage daal di xam le ni Diop Xaas yóbbu na seen xaalis bu baree bari dëgg laam du dëgg daal foo tourné yaa ngi gis lu ni mel témoignage yi mel ni tukk sa bënn sañ ba réer ku ci nekk am ca loo xam ne mën nga cee sànni ci moom moomee nga xam ne moo di Diop Xaas mu mel ni ñu baree bari ci sénégalais yi dañoo toogoon di xaar moom Diop Xaas moomee nga xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe ak benn xale bu jigéen boo xam ne daf ko jiiñ ni dafa lekk lu toll ci ak moom 600 000 francs doy na waa daal ba yegg ca lool noonee la ñu ko mën a jàppee gannaaw ba coow li tukkee ak léegi daal foo tourné ci réseau yi ku ci nekk yaa nga cay sànni sa grain de sel moo ko def ak defu ko moom alaam du moom daal ku ci nekk ci sénégalais yi am nga ci sa xalaat ba tax na yaa ngi koy génn
génne ci moom moomee nga xam ne moo di Diop Khass nekk jëkkër ci ki nga xam ne moo di Soumboulou riir mi moom Diop Khass nee na képp ku ko taf daal wax ko loo ko war a wax daana la yóbbu ca yoon maanaam daal yoon dina dox seen diggante moom Diop Khass loolu la xamale ñu demaat ak yéen ci yeneen information yu yëngal toile bi ñëw ca mars ba nga xamante ni ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fédération bi moom lañ doon amal niki démb mars bu doy waar boo xam ne daal kaddu yëf ca tukkee bokk na ci kaddu naqar waaye bokk na ci li nga xam ne daf leen a naqari lool sénégalais yu bare bari rawatina ñi nga xam ne ay nitu football lañ am nañ lu leen naqari lool ci loolu jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo jëm ci fédération boobu ak la ca xew ci coupe du monde bi doy na waa daal ba yegg ca lool tournée politique bi Sénégal am actuellement nekk ko kee nga xamante ni moo fi nekkoon président de la république demoon fa nga xam ne moo di ca Qatar daal di gisante ak ka nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade nag di doom ci kookee nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade l'ex-président du Sénégal moom moomee nga xam ne nag moo di Karim Meïssa Wade daal dinay séq waxtaan ak ki nga xamante ni di Macky Sall ki nga xam ne dafa posté ngir nekk la nga xam ne moo di secrétaire général ONU moom moomee nga xam ne daal moo di Macky Sall séjour yami am foofee nga xamante ni moo di ca Qatar daal dinay gisante ak ka nga xamante ni moom moo di Karim Wade ba saafonte ak moom ba ñu gis ab photo bu daal di viral ka nga xamante ni aussi yegg na ca Qatar di ki nga xam ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëg si foofee nga xam ne moo di ca aéroport ba koko teeru nag kekk kokoy nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade sénégalais yu bare bari njàqare lañ am ci tournure politique bi am actuellement ndax itam moom moomee nga xam ne moo di président de la République bi fi nekkoon di Macky Sall daan na ñëw ci réewum Sénégal niki arjuma la Macky Sall fa séenee dikk ci réewum Sénégal gannaaw poste boobee nga xamante ne moo di ONU secrétaire général ba moom moomee nga xam ne daal moo di Macky Sall daan na ñëw ngir daal di saafoo ka nga xam ne moo di président bi fi nekk di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam daal di waxtaan ak sénégalais yi ci bile poste moom moomee nga xam ne daal moo di président bi fi nekkoon di Macky Sall daan ñu ko xaar niki arjuma ba leen ñu jëm gannaaw loolu nag sénégalais yu bare bari ku ci nekk yaa nga ci am sa xalaat di ko génne say point de vue am na ñoo xam ne daal rafetlu wuñu benn yoon le fait que moom président Macky Sall di fi ñëw waaye am na ñoo xam ne rafetlu nañ le fait que ñu gisaat moom président Macky Sall daal di duggaat fii ci réewum Sénégal ana lan mooy xaar Sénégal niki àjjuma bi ñu jëm gannaaw bu Macky Sall ñëwee si Sénégal ba ñibbi opposition bi nga xam ne moo fi nekk ak itam ña nga xamante ni ñoo nekk au pouvoir ak coowal Ousmane Sonko ak Diomaye fan lay mujjee loolu la nekk question bi sénégalais yëpp di posé ànd ci ak njàqare génnuk àdduna ko kee nga xamante ni moo di jaraaf Youssou Ndoye jaraaf nag nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal jaraaf ma ca Wakaam nekkoon koo xam ne ci askanu Lebu kenn dootu ko présenté rawatina nag ci Ndakaaru Njaay moo daal di génn àdduna niki tey moom moomee nga xam ne moo di jaraaf Youssou Ndoye nekkoon ku ràññeeku lool gannaaw loolu moom jaraaf daal di ne génn àdduna niki tey noonee la ñu ko daal di déggee xibaar bi ba mu tabbee ak léegi képp koo xam ne ab Lebu nga waaye képp koo xam ne ci jaraaf yi nga bokk sa xol tooy na waaye tam sa xel sori na lool ci jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne dafa daal di génn àdduna gannaaw feebar ba nga xam ne daf ko daloon jaraaf Youssou Ndoye mi génn àdduna nekk naqar ak tiis nekk lu méttee métti askanu Sénégal gi yëpp yëgandoo ko waaye tam daal di koy déggandoo muy naqar gu méttee métti moom jaraaf Youssou Ndoye ñëpp di ko jàll ay mbokkam waaye tam di masawu askanu Lebu yëpp moom moomee nga xam ne jaraaf Youssou Ndoye la daal di tudd moo daal di génn àdduna nekkoon na nag ku ràññeeku lool waaye tam nekkoon na koo xam ne mu ngi doon doxal la nga xam ne moo di culture Lebu ñëpp xam ko ci mu daal di cay ràññeeku lool moom jaraaf Youssou Ndoye moomee nga xam ne moo génn àdduna tey ji kenn dootu ko na tamle ci digganteem ak la nga xamante ni moo di tradition Lebu yëpp waaye tam képp koo xamante ni Ndoye nga daal di sant tey am nga lu la naqari lool ci jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne Sénégal moo ñàkk monde entier moo yàq waaye culture moo daal di ñàkk rawatina loolee nga xam ne moo di culture Lebu moom moomee nga xam ne moo di jaraaf Youssou Ndoye moo daal di génn àdduna muy lu méttee métti nekk xibaar bi nga xam ne ba mu tabbee ci nopp sénégalais yi ba léegi naqar gu yaatu lañ ca daal di àndal waaye tam dafa nekk surprise bu rëy rëy ci ñoomoo ñooñee nga xamante ne ñoo di Lebu yi rawatina sénégalais yi mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñëpp daal di am njàqare waaye ñëpp ànd ak tiitaange ci génnu àdduna ko kee nga xamante ne moo di jaraaf Youssou Ndoye nag Lebu gi yëpp ay jooy waaye képp koo xam ne ab Lebu nga tey sa xol tooy na waaye sa xel sori na ci ko kee nga xamante ne moo di jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne daal dinay génn àdduna naqar ak tiis gu yaatoo yaatu la ci Sénégal gannaaw ba mu dalee ci kaw Lebu yëpp tey jii nga xam ne kookee nga xam ne jaraafu Lebu yëpp la waaye jaraafu Sénégal gi yëpp la moo daal di génn àdduna di jaraaf boobee nga xam ne moo di Youssou Ndoye wéy di abonné tey like ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yaata rayal. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.